parce que lélé non lañuy naxé Sénégal da ngay dégg ñu ah waaw ki dé mom du nitu jamm comme kay woté na len dialogue nañu dem rek Macky Sall du nitu dialogue bi mu toggé ba légui lan la fi lan lañ ko ragné utiliser l'état l'administration la justice les forces de l'ordre pour ku andul ak mom rek mu dal sa kaw ñi tejj na len ñi rajé na len ñi génné len Sénégal ñi réprimer len ci mbéd mi lool rek la xam ben ñaaral bi bu défé ay tapalé.